promoteur woo na ma. xaalis baa ngi nii sama poste jox ma ñeenti avance mu indaale ko. waaw te xam naa ne du ma ko delloo. am na xale bu ñuy wax mbay guy gi bu nekk fii. waaw boo génnee ci biti dina la kar. waaw donc du la bàyyi nga dem de. waaw non mbay guy champion la comme champion. jam ceeri it yóbbante na ma ci yow. waaw jam ceeri nee na moom. du la bàyyi nga dem fenn. dëgg la xaw ma nag nooy def ak ñooñu. waaw ndax caat dafa bëgg a dem jëli bëre combat jànq. wala caat ndax dafa bëgg a maye ji revanche wala mu dem jëli ay revanche. waaw xam nga li problème ay ñoom jamteeri ñoom mbay guy gi ñoo ñëpp ay champion lañ ay mbër lañ ñu ngi def li ñuy dafa def si làmb mais làmb da nga am foo xam ne da nga am foo xam ne da nga am foo xam ne da nga fay toll ma ñooñu bëri ma bañu ma bëri ma ay champion lañ bañu ma bëri ak ñoom tey jii bu ñu ma seet si woon seet sama staff dàqu bëri parce que dàquñu ma bëri ëpp ñu maa doole ëpp ñu ma fit gënuñu maa baax ginnaaw waaw ñoo ngi wax dafa toll fu mu toll sama làmb moo tollatu si ñoom sama làmb moo toll si ñoom ay ñoom jamteeri mbër yoo xam ne boo leen daanee da ngay taxaw moo daan ne bëgg na laa may revanche loo ciy wax. waaw moom bu paree mu ñëw loolu si moom la des. pare nga pour bëre ak moom. moo doon ta moo doon ta jël sama revanche moo ma gënal lu ne. parce que yow nga jëli revanche moo la gënal lu nekk. déggoo ma de. parce que daa am foo xam ne suñu combat man ak moom. daa am loo xam ne dama ko si def mu doon lu ma métti dama ko rectifier. da nga ci def erreur boo xam da nga ko bëgg rectifier. dama ko bëgg a rectifier. moo daan te tàmbulaan béy la de. maa ko gën a nekk tàmbulaan béy fuuf. du ñu benn sax. léegi nag dafa am rubrique boo xam ne baat ak tontu la. ban mbër nga soxla tudd ko fii ci écran bi. mbër bi ma soxla mooy Moussa Ndoye nañu ñu bëre. Moussa Ndoye nga bëgg a bëre. Moussa Ndoye ak Malick Niang nañ ñëw ñuy bëre. Moussa Ndoye wala booy. déggoo ma de. Thiat Moussa Ndoye ñaar Malick Niang nañ ñëw yaa ngi naan ay Moussa Ndoye dafa garaaw de. déggoo ma de ñoom duñu def dara duñu puus duñu paas ñoom Garga Mbossé ñoom ñëpp duñu puus duñu paas. Moussa Ndoye moom li muy wér ba wóor mooy bu ñu ko seetee dina nangu moom. déggoo ma ndax du delloo avance. man pare naa bu yàgg bu ñemee la bu am fit la. combat bi ma bëre maag Modja man ak moom la waroon doon. yow ak moom la waroon maag Moussa Ndoye la waroon doon. mu dem jëli Sa Thiès nga dem jëli Modja. waaw kon léegi xanaa léegi moom da ngeen di. waaw mu ngi noonu. kon Moussa Ndoye yaa ngi koy dégg promoteur yi. caata ngi nii nee na pare na bu ñu ko indiloon avance Moussa Ndoye tey jii mu reer ci. suba xëy ndekki ci bu ko defee mu ngi noonu xam naa ni yeneen adversaires yi moom caat daa mel ni da ko xaw a pousse ne ku mel ni mbay guy gi mu nga fee taxaw di la xaar foo génn du la may jàmm ci Ndakaaru. mbay guy yàgg na ma laaj. yàgg na ma laaj man maa ko tontuwul. xam man du ma wax mbay jot na de mbay guy gi def na ay preuve. non la déggoo ma champion la. mais du ma wax mbëri sëmbkat. mbëru moom day sëmbkat la. mbay guy gi barki démb mu yëg mu. déggoo ma ne day bëree. day bëree mais sëmbkat la wax ji yoo bëri. day bëree di simb. waaw sëmbkat la. loolu la quoi caat daal la ngi def comédie ka mais ginnaaw loolu lépp nag caat tudd nga benn mbër muy Moussa Ndoye bu Moussa Ndoye ne bëréew maag yow ko keneen koo bëgg a bëree bu Moussa Ndoye ne bëréew maag moom ma dem seeti keneen rek ay ñoom Garga Mbossé mu ngi fi waaw Malick Niang indi moo jëkkëram mu ngi fi mu ngi naan bu amul combat day bàyyi lamb yi balaa muy bàyyi lamb yi ma ñëw ma defal ko lu metti Malick Niang mbër yu mag yëpp fi lañ ko bàyyi man du ma mbëri mag yooyu ñii dañoo bëgg tey nga nekk champion ëllëg Malick Niang dafa dangereux de déggoo ma du dara day soob du dara bilaay boo yeneen Malick Niang day soob de déggoo ma de du dara Malick Niang bu dara bilaay wala du dara kon promoteur yi ma joxoon seen xaalis naa ñëw delloo leen ko ngeen dem seeti Malick Niang ak ki nga xam ne nii moom mooy Moussa Ndoye jox leen avance te ñëw seeti Thiat ak ginnaaw loolu lépp Garga Mbossé ak kan Garga Mbossé booy Garga bàyyi ko fi Garga bàyyi ko dina toog ne du bëre kenn te gars yi may ko chance bu ma booy may booy chance loolu du làmb na génn si bëre ñun mooy loolu mooy làmb ji na génn si bëre ñun yow défier nga Garga Moussa Ndoye ak Malick Niang na génn si bëre ñun mooy loolu quoi mais Zos de gis naa ko keroog mu sol benn blouson ñëw di bàkkuwaat kooku sax bu ñëwee ñu defal ko bagage kooku bu ñëwee ñu wàcce waat Zos waaw sax su ñëwee ñu jox ko boo ñëwee dañ lay wàcce waat nga dem delluwaat dootoo ñëw Zos moom boo ko bëggee ma dox combat bi moom si moom la des man pare naa bu ngeen bëggee Zos ma indil ko en déggoo ma man pare nga pour pare naa pour Zos bu bëreeg Zos yaa ngi fàttaliku Zos fu mu jaar ak Issa Pouye déggoo ma man dama Issa Pouye man du ma tapet Zos buy gi gis nga fi mu jaar man su may bëre man du ma xef man su may bëre du ma xef dama lay xool man big town laa dëkk diggi Grand Dakar laa dëkk man du ma tapet su ma nee tapet bàyyi làmb déggoo li ma la wax bu ko defee suñu ndajem sunu bi Alaaji Gaston Mbengue mu baax mi te yaru nga xam ne nii Gaston moom day boole jëf te du ci boole wax ju bari Zos mu ngi woon fee ci nu réservé woon la bokkoon xale bii nag na fii na ko dëkk na Zos Père Gas dama lay ñaan te yàlla tax yëpp a ngi koy seetaan dama lay ñaan te yàlla tax sama diggante maa Zos dox ko wala sama diggante maa boo ko bëggee kay maa koy dox bu leen bëgg nga Zos kay man pare naa dinaa seeti Zos pare naa déggoo li ma la wax xalaat rek ñàkk amul leneen xalaat rek ñàkk waaw duñ ñëw ngay indi ay prix yu kii ban prix moom la ñëw wax Abdoulaye mooy sama ménager te moom Abdoulaye lay liggéeyal Abdoulaye moom problème moom pare naa surtout pare give a dem never back down amul dara
merci booy caat mii dem na Amérique ñëw di làkki anglais gis nga Zos il est très dangereux mooy lutteur bi gën a parce que ci koy bukki la mais nañ bàyyi Zos sax duñ fa yàgg ginnaaw loolu lépp yaakaar naa waxtaan bi neex na xam naa daañu fi defaat retour incha allah caat lan ngay tàggoo yor fa jiloo boo yow jiijak garaaw nga de yow jóge jon waar dem ba tëggoog paake jiloo jiijak mais sant yàlla no maak jemin David nun garaaw la fada mu yàlla fen no jabo fen no wot mais siyaara no maak wato bëgg yaa nun kan la ma tuddaloo toon sax Moussa Ndoye ak Zos waaw Garga Mbossé waaw kon Moussa Ndoye maa ngi ñëw léegi Zos xaar ma Garga Mbossé xaar ma Malick Niang te nga ko fe bàyyi ban bàyyi Malick Niang bàyyi Malick Niang moo gën a yomb Modou Dia sax bu ñëwee Malick Niang moo gën a yomb Modou Dia bu ñëwee mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon